asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di ziar leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àddina ak àllaaxira. tey nag ñoo ngi ñëw ci garab gu am njëriñ ñu koy wax sexew. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sexew nag sëñ mag bi nee na moom feeg yaa ngi koy woy sexew rek feebar bu nekk ci yow mën na koo faj. waaye tamit tubaab bi moom kenkkeliba la koy wooye waaye daal feeg yaa ngi koy war a turam woowu ñu wax sexew daal sëñ mag bi nee na mën naa faj lu feebari dee. sexew nag dana faj lu bëree bëri moo tax tey jii ñu tànnal leen ko indi leen ko. sexew dana faj biir buy daw bu dee xob bi, biir boo xam ne tamit day jël ngelaw sexew wala lu mel ni gonfale sexew dina ko faj. tension bu yéeg sexew dana ko faj. sexew tamit dana faj impuissance comme boo bëggee daal say rein di ko nettoyé wu sexew mi gaaw na ci nettoyé rein. en plus tamit day protéger foie ba du am ay yàqu-yàqu. kon sexew loolu xob bi da koy def kon nit ñi war nañoo delluwaat ci ndekkee sexew ak di ko jël saa bu nekk. sexew nag dana wàcc tension bu yéeg, dana raxas rein, dana protéger foie, dana biir buy jël ngelaw dana ko dindi ak biir buy daw. bu dee reen bi nag moom dana am jafe-jafe ku am jafe-jafe saw wala muy saw deret day am juróomi reen rek wala ñeenti reen saxew rek te togg ko ci litre ndox ak genn wàll di ko jël par genn wàllu kaas su ndekkee su añee su reere. moom reen boobu tamit comme nan nga ko jëlee bu dee saan nga am, bu dee jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg am doom noonu tamit leen koy jëlee bu koy suñ borom mën na leen a yombalal doom ja. koo xam tamit day seere comme noonu lay jël reen bi mu ko wax am ci juróomi reen nga taggo ci litre ndox ak genn wàll di ko naan genn wàllu kaas soo ndekkee soo añee soo reere. sexew mi tamit day raxas deret bam set wicc. raxas deret googu dong tax kon waral na tax nit ñi di jëfandikoo sexew. sexew mi nag baax na tamit ci bët yoo xam te ni day bas, koo xam ay bëtam day bas fu ne way nekk di jooye gi ma xamul daal sexew mi baax na ci lool. sexew nag tamit baax na ci hépatite B ndax comme que day protéger foie rek baax na ci hépatite B. kon ñoo ngi yem foofu tey ji wéen waa Darou Salam Chifahou di leen ñaanal defaru àddina ak àllaaxira di leen ñaan ngeen abonné ci suñu chaîne YouTube incha allah rabbi leen desiwaat ci sexew. loolu ab tënk la woon rek bu doon joxe ci sexew. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di ziar leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àddina ak àllaaxira. tey nag ñoo ngi ñëw ci garab gu am njëriñ ñu koy wax